waaw asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Batel TV ñu ngi ak Moustapha Fall nekk membre parti PASTEF nekkit koo xam ne day défendre li nga xam ne moo di monde rural bi tey nag ñu bëggoon am ak moom benn interview ñu war a waxtaan ñetti ponk bi ci jiitu mooy forage yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci monde rural bi beneen bi mooy élection législative yi nga xam ne moo lañ dëgmal ci commune Ngoy ñu war cee indi gis-gisam beneen bi mooy suñu yoon bi nga xam ne moom la doon ñëpp doon jàmbat ay fan. Président Moustapha ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la dalal ci Batel TV di la laaj nan nga gisee jafe-jafe yi nga xam ne am na fan yii nii te waa monde rural bi di ko jooy mu jëm ci seen forage yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital nuyoo bi nag jëmm yi di ñu jàkkaarloo ñu ko wax li ko baax mu nekk un jeune très dynamique waa di nuyu aussi. localité bi ñu jógee muy Batal muy 5 villages yëpp ñu leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu aussi waa commune Ngoy yëpp département Bambey waa di nuyu ñëpp daal waaw posé nga ma ne question bu am solo parce que concernant Aquatech nous en 2020 yàlla dafa dogaloon waa Aquatech bëggoon ñëw nangu suñu forage wax dëgg fa yàlla bi ko suñu paay waxee ñu dajaloo ñun jeune 5 villages yëpp ak fépp foo xamante ne ni maanaam tuyau bi eggoon na fa ñu def benn groupe après ci la xalaatoon créer benn groupe ñu tudd woon ko maanaam bay sewu tànk bi ñu ko créé aussi wax dëgg fa yàlla maanaam 5 villages yëpp ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi fii ba Bari fii ba Kourti xam nga fépp foo xam ne daal forage bi tuyau bi egg na fa rek ñu wootoon benn manifestation bu ñu wootee manifestation bu ñëw aussi ñu wax ak gars yi carrément wala leen ne il faut que ñu bàyyi di xeeb ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci gox goxaan yi parce que compétence bi mi ngi fi woon suñu paa yi ñoo ko géroon ak suñu maire yi bi dara darutoon dara ñu téye forage bi liggéey ko ba am ci ay 7 millions jëm 10 millions ñoom ñu gis ne affaire bi commencé na am xaalis Aquatech bëgg a ñëw nangu ko suñu loxo à l'époque dañu waxoon ne maanaam suñu bakkan nañ ci teg te ba léegi ni suñu bakkan nañ ci teg pour rappel léegi bu fekkee ne tey le nouveau gouvernement ñëw na woote rupture di signé waat ay contrat yoo xamante ne nii day lor ñi nga xamante ni mooy gox-goxaat yi ku ci mel ni forage bi loolu aussi doon na loo xam ne ñu ngi koy ñaaw ñu lu ñu bëgg mooy forage ñi ko téye ñu bàyyi leen ñu liggéey ko ñu ñëw jàppale leen ci ay formation taxawu leen di leen auditer loolu lépp ànd nañ ci mais li ñuy bañ ñooy ñu jël forage yi jox ko Aquatech te man li ñu gis mooy Ngoy am na benn Aquatech moo ko jël tuyau day toj da nga leen di woo lu mat weer duñ ñëw ñun ay néew di doole nañ da ngay woo gars yi pour ñu ñëw liggéey tuyau duñ ñëw kii bi nuñ ko waat sax factures yi day ñëw day seer te nit ki bu fekkee da nga koo bëgg a jàppale da nga koy fekk ca la mu nekk nga wàññi ko mais nga ko seer l'essentiel daal li ñuy woo muy le nouveau gouvernement et les nouvelles autorités moo ñu def lu tout pour bàyyi forage yi si loxo yi ñu ko yor te ñu ñëw encadrer leen di leen vérifier ba maanaam seen forage yi gën a ñëw loolu daal lañ mënoon a wax ci wàllu Aquatech. mu nekkit lu am solo mais ñi nga xam ne jamono ji ndax am na ay forage yoo xam ne ña fa nekk mooy doomu dëkk ba mën nañ cee jël exemple bu mel ni Batal rek mais am na yeneen forage yoo xam ne jamono ji ñoom maanaam ñàkk nañ ko bu ñu nee ñàkk nañ ko mooy waa Aquatech jël nañ ko maanaam président yi nga xam ne ñoom ñoo des ak itam maanaam seen association ñi nga xam ne ñooy président forage yi ban message nga leen di lancer ak itam ban appel ngay def ci ñoom pour ñoom ñu gën a tax dëgëral li nga xam ne mooy seen taxawaay. mooy ñu booloo li ñoo faire la force nañ booloo maanaam bàyyi la route à Aquatech parce que Aquatech nekk fépp fu mu jaar moom bàyyi fa jaar nañ booloo wax ak les nouvelles autorités parce que les nouvelles autorités xanaa lu ñu xamul mais lépp lu ñu xam ne day lore moom leer na ma ni ñoom nañ def seen kéem lay kàttan ba du lore kon ñoom nañ booloo seen biir def association maanaam woote dajale def seen bureau bu dëgër dem dajale ak les nouvelles autorités wax ak ñoom won leen maanaam loraange gi Aquatech teg ñeneen ñi mu nekk des exemples yoo xamante ni c'est concret ñëpp gis nañ ko parce que fu ñu jaar yëpp maanaam ñëpp a ngi jooy mënoo nekk société foo jaar ñuy jooy wëlbati ko da la maintenir ci fa nga nekk kon ñoom li ma leen di woon daal mooy nan booloo ñoom ñëpp village bu nekk jeunes yi aussi nañ génn ñu def ay manifestation pour war ne Aquatech moom du jàmm te du salaam loolu daal laa leen di won encore pour wan leen ne booloo boobu muy dëgg te ñu bàyyi maanaam Aquatech ñu bàyyi forage si loxo ña ko yor ñu dëkk ca dëkk ba da ngay xool tey fu ci mel ni Batal tey
tey lépp loo xamante ne ni tey responsabilité de société ñu ngi koy def forage bi ñu ngi koy def lu yàggul dara am na benn entreprise bi fi ñëwoon pour ne pas faire publicité mooy Bildon bi ñëwee war a tabax ñu ay case mais bi ñu leen sollicité dañoo génne seen xaalis teg ci xam nga jënd ay ambulance di ñëw yoon bi def nañ ci seen doole daaw jéeg am na benn somme bu ñu génne woon teg ko seen yéene moo doon defar mais peut-être fa mu mujj sax neexuñu mais si yéene mooy defar l'essentiel ñun daal ñun waa Batta ñun suñu forage si loxo yi ñi mu nekk ñun doy nañu kon képp koo xamante ni daal gis nga ne maanaam ay waa village mënuñoo téye seen forage ñu war nga xool waa Batta ñu téye seen forage loolu exemple la pour woon gars yi ne Aquatech du solution mooy ñu bàyyi ñi nekk ci dëkk yi am ay compétence gérer forage si dëkk bi loolu laa gëm. oui merci loolu daf ñuy may ñu dugg ci li nga xam ne moo di suñu deuxième point bi mooy li nga xam ne moom la ñu manqué boo nee li ñu manqué mooy lan mooy koo xam ne daf ñuy teewal fale ca pencum ndaw réew ma muy di assemblée te ñu jëm ci ay élections yi nga xam ne mooy élection législative maanaam yéen itam en tant que ngeen bokk ci parti bi nga xam ne moo di parti Pastef yor li nga xam ne moo di réew mi lan moo nar a nekk seen taxawaay ak itam lan ngeen di xaar ndax it jafe-jafe yi yëpp boo gisee ñu koy am c'est parce que amuñu ñoo xam ne maanaam ñoom ñoo ñu teewal ci fi nga xam ne foofu la ñu jëlee ay décision maanaam yéen fan lan ngeen lan moo nar a war a nekk seen taxawaay quoi. waaw dëgg la leen question boobu aussi am na solo mu nekk aussi question d'actualité ñu jëm ci ay élection rek mu nekk nag première élection législative yoo xamante ne nii nguur gi mi ngi koy war a organiser ñun nag au niveau de Ngoye avant may door sax damay nuyu le coordinateur docteur Thiaw di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal jàmm ak salaam di nuyu waa JPS bi aussi mooy JPS communal bu Ngoye jiital ci nuyoo bi Aliou Thiaw muy le président de la JPS communale de Ngoye di nuyu aussi section Battal ñoom Babacar ñoom Youssou ñoom Papis ñoom Ndiaga ñoom ñëpp daal bàyyiwuma kenn waaw parce que c'est une famille donc tey bu fekkee ne tey maanaam ñun élection présidentielle nañ jàlloon ñoo war a def élection législative mu nekk nag un défi parce que défi bi mooy maanaam c'est la première fois maanaam bu ñu accéder au pouvoir ñu organiser des élections le parti Pastef aussi war see dem mu doon ne liggéey boo xamante ne nii dina neex dina naxari dina neex mooy lan mooy lawoon moo fi nekkaat rek mooy population bi dinañ dem si ñoom won leen lan mooy rôle député won leen aussi critères yi député war a am léegi nag ñun au niveau du parti ñun du ñu demee ci affaire commune dëgg la commune bi suñu sañoon mu am député mais bu fekkee ñun tey au niveau du département il y a 12 communes tey ñun Ngoye bu ñu taxawee ne ñun Ngoye dañu war a am député Bambey taxaw dañu war a am député Ndangal ma taxaw keneen ak keneen taxaw est-ce que kon su boobaa maanaam indi pocoxoo au niveau du parti yàlla dafa dogal nag ñun dañoo am discipline des partis ñun li ñu waroon mooy dañoo waroon a def suñu proposition au niveau du département au niveau du département c'est une information que je vous donne Aliou Badara mooy Aliou Badara bu mu dëkk Gaat moom lañ def maanaam moom lañ proposé au niveau du département ci liste majoritaire donc loolu c'est une information léegi nag bu ñu ko jàllalee ci parti bi nag moom mooy tànn wàccaat fi ñun confirmé wala mu indi ñun ñu ngi déglu mais liñ parti bi santoon bañ ci nekkee ba léegi ñun discipline du parti la ñuy demee parce que nag notre président du parti monsieur Ousmane Sonko moom législative yi jàll daf ñoo tànnaloon ay député kenn waxut député yi jàll mu tànn ñu ay maire yi jàll ñu ne déet mu falal ñu président kon bu ñu toogee war a amaat ay député moom il est mieux placé pour mën a xool des profils mais teewul nag maanaam par démocratie ñu yàlla dogal nañ moom laaj nañu suñu xalaat te jox nañ ko suñu xalaat mooy def nañ benn réunion bërki démb tànn nañ ba Aliou Badara te mu dëkk Gaat mu nekk suñu candidat liste majoritaire du parti Pastef au niveau du département teewut nekk ñun au niveau de Ngoye avec notre coordinateur Moussa docteur Thiaw on fera le tout pour gagner maanaam massivement les élections législatives inch'Allah rabbi le 17 mai. wax nga lu am solo loolu def ñuy mayaat ñu dem si li nga xam ne moo di suñu troisième point muy nag liñ naan maanaam ndeyu mbil gi comme niñ ko waxee muy suñu yoon bi gis nañ ne yoon bi nag jamonoy Abdou Diouf ñu ngi koy jooy jamonoy Abdoulaye Wade jooy nañ ko jamonoy Macky Sall jooy nañ ko ba léegi amul solution yéen nag yéen a fi nekk comme niñ ko waxee yéen a nekk si nguur gi kenn du la wax yoon bi xam ngeen ko bu baax a baax yaa ñu ko gën a xam comme niñ ko waxee maanaam yoon bi ban message ngay laajee autorités yi ak itam yéen lan moo ci seen taxawaay ko ak yan jéego ngeen ciy defagum.
waaw merci beaucoup leen question yi nga posé yëpp am nañ solo mais question bii da cee raw parce que question bi dafa touché li nga xamante ne nii mooy jafe-jafe ay dëkk parce que yoon bi nga wax nii du problème mu Batal mais yoon bi dafa jóge Bambey jaar Ngoy jaar Batal jaar Sessène jëm Bari boobu sax war na faa mën a passé ba fël ba joyin ba dugg maanaam Mbuur kon yoon bi dafa nekk maanaam benn mbir moo xamante ne nii ñun ñëpp ñoo koy jox parce que nag boo xoolee tey liy dugg Bambey di jóge Batal Sessène ak ñaata horaire ñoo fay jaar chaque vendredi ñaata sareet ñooy jógee maanaam la ko dale Bari jaar Sessène ñu waa Batal dem sa daral mën naa ne économie Bambey ci boppam 50% yi mën naa ne la commune de Ngoy da ci participer kon ñoom seen jëmmi bopp tey war nañ mën a xam ne yoon bi nekkul ñun la soxal mais ñoom la war a gën a mën a soxal économiquement mu nekk nag loo xam ne ñu ngi koy jooy parce que ñi fi nekkoon maire bi fi nekk def na ci kem laay kàttanam ci ay waxinam def na wax na mais ñun duñu sikki nit ci lu tax defoo te waxoon na fi ne commencé nañu koo defar gis ñu dara mais lu ñu mën daal ñun en tant que membre Pastef mooy di ñaan les autorités yi fi nekk ñu def lu tout pour jàppale ñu ci yoon bi jógee Bambey jaar Batal jaar Sessène ñu defaral ñu ko parce que maanaam Batal nekkatul dëkk bu ndaw population bi dafa yaatu population bi dafa màgg Sessène ba Bari la fay jaar ci ay moto ci ay sare ci ay nangam ak nangam yoon bi arrangé tuñu nañu dimbali ci yoon bi choc yi bëri na fa nit ñi sonn nañ lu ñu mën daal mooy di ñaan ñu yàlla wuru suuli les autorités compétentes ñu jàppale ñu ci yoonu Bambey Ngoy Bambey ñu ko sax Bambey Njalit Batal jaar Sessène jëm ba Bari yoon bi moom c'est une doléance boo xamante ne nii ñëpp koy kaas loolu daal bëggoon nañ ko ci yokk lancer ko message quoi. waaw mu nekkee lu am solo comme ni ngeen ko xamee rek tey nag ñu amoon ki nga xam ne moo di Moustapha Fall nekk membre parti Pastef mais nekkit kenn koo xam ne maanaam mën nañu ne la voix des sans voix ndax ku ne xam na taxawaayam ci li nga xam ne moo di ci goxam ci côté bu nekk boo tax na sax moom njëkk a nekk l'homme de l'année Batal to ñaanuñu yàlla muy yem foofu rek ndax gis nañu taxawaayam ci fi nga xam ne moo di commune am ci département bi mais nag it ba ci côté domaine bi nga xam ne foofu la nekkee kon nag grand Moustapha ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la wax itam yan message ngay lancé waa Sénégal ak itam ñi nga xam ne ñooy suivre Batal TV ak it ñëpp ñi nga xam ne rek jamono ji ñu ngi ci àdduna bi di seetaan Batal TV. waaw jërëjëf Lil Kosa yow itam maa ngi lay siyaar bu baax di la ñaanal Batal TV bi dem ba doon télé parce que aussi wax dëgg fa yàlla jeune gënu laa engagé sa localité xeex bu dul façon xeex bu nekk dugg nga ca te xeex yi ngay xeex yëpp c'est ay bataille yu légitime la loo xamante ne ni maanaam day jëm ci maanaam ci population bi seen nekkin donc vraiment yow tamit ngi lay ñaanal sa chaîne bi dem ba nekk télé nga gudd fan ñëpp fekk ko nga may ma tuuti rek ma rebondir ci benn actualité parce que ñëpp xam nañ ne aussi le nouveau gouvernement bi mu ñëwee booba léegi dafa amee attentes yoo xamante ne da nga ko ci xaar muy la reddition des comptes ba commencé na parce que aussi les jeunes de Pastef à l'époque lañ leen doon dóor di leen persécuter am ñu ci rey am ñu ci tëj am ñu si seen i cër ñàkk am ñu si seen ñu tëj leen ñuy perte seen jabar ñu perte seen liggéey li nga xamante ne ñaawteef yooyu ñi ko doon def dañoo bëgg woo maanaam justice su Sénégal ci boppam maanaam ñu jéem leen a traquer ñoom ñëpp ñu rendre ay comptes ñi xam ne dañoo luubal alalu réew mi ñu ngi ñaan ministre de la justice mu def liggéeyam ñoom itam ñu fay parce que alal bi ñu xam ne ñëpp ko bokk ñëpp ñoo ci war a yem loolu itam message la boo xamante ne nii képp koo xamante ni ngay jeune nga nekk Sénégal gis ñoo xamante ne nii dañ doon seen salaire lu ñu yor salaire mayu leen ko xam nga mu leer nit ñi dañoo randal ñun loolu la ñuy ñaan maanaam ñu delloo ko seen place. maanaam gox waaw maanaam gox bi mi ngi noonu maanaam opération gox bi moom xolal dañ koy ñaan képp koo xam ne daal wan na nga loo xam ne moomoo ko na gars yi fexe nga gox ko quoi. deuxièmement nag mooy li may ñaan mooy au niveau de notre commune muy Ngoy mooy nañ booloo ñun ñëpp ñu jéem a liggéey Ngoy parce que Ngoy ñoo ko mën a liggéey rawatina nag suñu localité Batal aussi maa ngi ñaan toute la jeunesse des cinq villages ñu booloo jàppandoo liggéeyandoo
parce que gox boo dem gox ba waa gox ba ñoo ko liggéey seen bopp le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënta wàcc di def sesetal ci gox yëpp mënta wàcc di def reboisement gox yëpp kon maanaam waa gox yi gox bi ña fa nekk jeunes yi nañuy góorgóorlu ñoom itam di bokk si des citoyens loolu da ci am solo mais jeune laa nekk ci dëkk bi rek maanaam yow daal li la war mooy dem liggéey am sa xaalis dugal sa poche toog yow lan nga defal dëkk bi ku nekk war ngaa poser question lan laa def pour suma dëkk kon question boobu ñu ngi koy jox ñëpp képp koo xam ne jeune nga nekk ci dëkk bi na nga fexe maanaam di participer ci développement ci sa dëkk loolu aussi message la boo xamante ne nii waroon naa ko lancer di ñaanal aussi wax dëgg fi yàlla nawet bi ñu nekk yàlla def mu nekk nawet bu barkeel parce que nawet bu barkeel mooy tax maanaam ñëpp mën a nekk si jàmm bu ko defee sama mbokku njaañeen yeeg mbengeen yeeg jengeen ñi maanaam seen bool mën a fees kon ñi ngi nuyu mbokki Battali ñëpp di ziar ñëpp di màggal ñëpp wasalaam. Merci.